sama gëm-gëm laa wax te xam naa incha allah rabi noonu la fay demee waaw benn song la li muy wax di sóob rek ay benn song la gis nga làmb booy ñëw da nga indi lépp ay benn song la yooyu ay teg xel la gën a dee man dama koy tëj ñu bëre 45 minutes waxi tàppe rek la fi wax ay tëj bëre bi bu tëjee bëre bi nan la amateur yi ñibbee kii ku mu sa xeexal man ma duma Brise de Mer duma Mbaye Diouf duma Bébé Modou Lo mu naan moom laaj ko kan la musa duma yéen bawal bawal rek billaay wax la liggéeyal dinaa fayal sama papa Père Mbaye Diouf kii su ma la ne dinaa ko teg lu métti dinaa ko teg lu métti ngay wax du bëri 25 secondes laa ko may bu ñëw ma jàpp ci 25 secondes daan ko ci 25 secondes maa xale maa ëpp doole maa gën a ñeme lépp lamb laaj maa këpp 25 secondes yi wax léegi soo waxul dëgg xam naa li mu socciwul moo tax daam del socc ko ba passé del socc mbokk yi le 24 juillet bu leen ko fàtte Fallou Ndiaye moo woote ci arène nationale soq bu ndaw di raq ci soq moo war a jàkkaarloo ak Petit Lo di jërbaat ci Modou Xarañ Lo Alioune Seye Junior dina fa jàkkaarloo ak Mor Kankang waaye Tonnerre ak Dame Sène itamit dinañu fa daje loolu yëpp nag ci seen affiche.com rek ngeen ko mën a amee kon daw leen gaaw jënd seen ay code. bëgg naa la Boy Niang numéro 2 wala Maga Seck. waaw loo ci wax noonu la man la Maga Seck Boy Niang numéro alliance Boy Niang numéro 2 di la ziar di la bëggee mais Lamine dama lay laaj yow lan moo ma teree bëre man. loolu kay yow laa koy laaj. non yow laa koy laaj. damaa tëgg laa mu ci yow tamit. parce que yow ci xam nga ci ay victoire laa jóge voilà lan moo ma teree bëre loolu laay laaj. loolu ma laaj naa la ko lan moo la teree bëre. moo ma def kaa wala xale yi léegi moom dañoo bëgg jël koo xamante ni day ñëw rek daanu. wala xale yu la bëgg te yaa leen bëggul. non xale yan. Abou Niass doon na la laaj. Abou Niass lu ma koy doyee Abou Niass sama rakk ko daan doyu ma ko dara Abou Niass su nekkoon ci victoire sax ma jël ko ah. saban rakk ko daan. Abou Niass barki démb rek la ko sama poulain daan. saban poulain ko daan. waaw bëri na sama poulain yi ko daan dañoo bëri. Abou Niass saban poulain ko daan laa bëgg ah ki mujjee bëreel. Pam Ndoye ko daan. waaw man naa bëree ku Pam Ndoye daan non na liggéey nag lu tax ma bëree ak moom nag. bañu ma bëreeg kenn mais nañ liggéey lu tax ma bëreeg yow. ah Pam Ndoye sa poulain la parce que géej waay. du sama poulain la parce que xamante nañ man ku ma làmb boole damay bëreeg yow mais xamante nañ sax mënu ma la. waaw mais bëri naa ak sama poulain bëri naa ak sama boy fan yële waaw. ok loolu am na solo kon bëggoo Abou Niass. koo bëgg. non li may làmb mën a booleel bëri na. Tidiane Faye war naa bëreeg moom. Tafa Mbër war naa bëreeg moom. amul combat. yeneen mbër ak yeneen mbër war naa mën a bëreeg ñoom noonu la demee man làmb nag isa xamul ma la wax baax musuma bëree stade bi vide man dama xamul lan la quoi waaw te man fu ma amee combat dinaa jënd 3 bolok wala 4 bolok kon lan la man dama xamul lan la wala léegi dañoo bëgg man ma bàyyi bëre. bëgguñu ko kay. waaw mais man li ma liggéey dama liggéey si làmb bi mu méttee laa fi nekkoon di liggéey ak samay morom jéego yi fi meneen mbër yi def noonu laa fi def. kon ak nu mu mën di demee làmb war na ma mën a delloo njukkal noonu la fa làmb daal man gisuma ci sama bopp parce que waaw sama avenir yëpp si làmb laa ko def wëlbati ko waat làmb fayu ma quoi man au contraire li ma def ci làmb barki Seydina Mouhamed su ma fayoon léegi ni kenn waxatu ko li ma def man rek si làmb su ma ko jotoon kenn waxatu ko mbëri nañ ma jël bëreeg man ngir yàlla li laa war a suuli man ku ma jëlul da nga maa tàppe 27 combats laa bëri 6 defet benn machine Nandi Fall bëgg nga. Nandi Fall yow it gaan kuy Nandi Fall ay defet la tegale man dañ ma jox mbër yi ni xam. Nandi kay xam nañ ko. waaw Nandi Fall ay defet la Nandi Fall su ma ko jëlee su ma ko daanee dañuy wax yaa ko mën rek. taqe man noo taqe du ma bëree moom sama fils la kooku du ma bëree moom kooku làmb duñu boole man ak moom képp ku muy bëreel ku dul géejawaay yàlla na ko yàlla may ndam kooku suma nit la suma lépp la parce que kooku man ak moom daal xam nga mooy loolu nit ku baax la. teraanga laa dund ak moom quoi moom du ma bëreeg moom waaye keneen ku ma làmb boole damay bëreeg yow. ana waa Géejawaay yéen a ngi waaj. waa Géejawaay ñi ngi waaj di ñaanal Balla Gaye 2 yàlla na ko yàlla suturaal yàlla bu ko cat jiitu. ma ne yéen a ngi waaj bu baax a baax. waa ñi ngi waaj bu baax a baax di ñaan yàlla ñu yàlla suturaal. le 7. waaw le 7 yàlla ñu yàlla suturaal yàlla na yàlla may Balla Gaye taw féex ak wérle ba bis ba. lan moo tax nga ne yàlla na ko yàlla musal ci cat. waaw boo déggee Balla Gaye cat da koo sonal quoi ci ay làmbam ci ay bisam moo tax ma ne bii yàlla bu ko cat jiitu yàlla na eggaleeg sagoom rek yàlla suturaal ko mu am ndam parce que ndam rek moo ñu jig. bu dee yow lan moo tax cat sonal ko bu dee cat da koo sonal. non cat Balla Gaye ji dafa bari quoi te nag moom xam nga jot le temps nii xam nga lu ma la wax yàlla dimbali ñu ñuy am ay ndam parce que école bi ndam rek la soxla fi mu ne nii moo tax ñu koy ñaan yàlla bu ko cat jiitu yàlla na ko yàlla may ndam parce que dañoo soxla ndam. ban stratégie la war a teg ci kanamu Gris Bordeaux. non Balla Gaye su bëree moo mën Gris Bordeaux su fa nekkul di xeex bëree moo mën Gris Bordeaux fop bokkuñu sax
billaay wallaay wa taalaay c'est que lamb dafa am loo xam bu la ko nit ñi xamee bu ko changé Balla Gaye bëre la ko xam nit ñi xamee na ñëw jàpp ba mu dëgër mu bëre ñu xool billaay wallaay suñu bëree dina xam ne cin bokkul safin Gris Bordeaux lamb ja rasu rek la fay nekkee xeex du fa nekkee leneen du ñëw di bëreeg Balla Gaye day ñëw rasu xeex lay jéem a def Balla Gaye de na ñëw tegal ko bëreeg mu xool barka Alxuraan da koy daan. su xeexee daal moom bu wéree daal moom. non waru xeex lamb ji nekkul lamb ji ñuy xeex na ñëw wane boppam lamb ji na ñëw bëre ñun lañ namm ci moom na ko ñëw def tam incha allahu rabbi nee naa la yàlla bu ko cat jiitu te bu ko cat jiituwul lamb ji moom incha allahu rabbi yàlla dina si def xéewal waaw. sa xel daal dal na ci moom instant bi. waaw sama xel dal na ci moom parce que Balla Gaye bu dee entraîné na rek yow sa xel day dal ci moom oui. entraîné na côté contact beeg physique gis nga ko daal. ni ko mu war a def lamb moo bindoo noonu waaw di ñaanal càndum ni ko lamb noonu la parce que bëree ni mu bëree baaxul quoi waaw franchement ni mu bëree sooy bëree ku njool war nga ko mën a seere wàcc teg bëre bi si axe quoi. Papa Sarr borom Pikine namm naa la. Lamine maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu suma doomu ndey waaw Beuz maa ngi koy nuyu ak équipe Lutte TV yëpp. ci loo nekk ana waa Pikine. waaw ñëpp a ngi si jàmm maa ngi félicité Ndiaga di masaw suma xarit la doon bëreel muy càndum suma xarit la suma rakk la maa ngi koy masaw bu baax a baax a baax a baax. ñëpp say rakk lañ léegi. wallaay ñëpp samay rakk lañu. moo tax waroo def erreur waroo juum. non du bàyyi naa yooyu. billaahi wallaay ñëpp samay rakk lañu. di masawu tamit Dame Suger numéro 2 di félicité Pokola di masawu Serigne Ndiaye xam nga di masawu Sa Touba tamit waaw maa ngi koy masawu bu baax. Sa Touba jar naa masawu parce que tamit yenn kàddu yi ñu ngi koy dégg ci yenn nit ñi ñu koy jëmale ci moom tey it am na droit far am na droit andi mbërëm lan ngay wax waa Pikine ci loolu. waaw li may wax mooy non xëy na communication bi mu ne waa Pikine xaar leen ma dimanche tamit loolu tamit man sama waay la man sama frère la maa ngi koy ñaan na ngeen bu mbërëm toog parce que làmb nii waxuma waa Pikine rek tey am na mbër bu populaire boo xamante ne tey nga indi ko nga daan ko leneen mun na si am te tey xoolal semis yi rek mënuñu téye booy yi yaa ngi may dégg que loolu laa koy conseillé am na droit fort te ñëpp xam nañu fu mu for parcelle la for parcelle la bëgg muy nit ku baax am na leneen lu ñu sekk sax lu dul làmb samay nit yoo xamante ne maa ngi leen koy jox muy liggéey ak ñoom yoo xam ne ñu ngi bitim réew loo xamante ne loolu la moom laa koy conseillé muy suma nit ma koy jéggalu nag parce que Pokola jéggalu na ko yaa ngi maa koy jéggalu ci baatu Pikine yëpp bu nekkee daa am leneen luñ ko wax yaa ngi may dégg maa ngi koy jéggalu xam nga di tamit wax moom lañang génn na keroog tamit wax leeral affaire yi te li mu leeral loolu moo am lu mu leeral tamit moo am parce que tamit lañang ak staffu Eumeu Sène leen métti mooy maa ngémb Eumeu Sène loolu tamit man maa leen boole maa ko indi comme la man tamit il faut que ma leeral loolu waaw loolu la rek. ok loolu am na solo léegi Ama Baldé Bombardier la bëgg a jël de. man rek mun naa daan Bombardier man seul waaw. yow nga ni yow rek lan. ah. nga ni yow rek. man kese man seul mun naa daan Bombardier. yow nooy Pape Sarr nag. ma indi non attends mënoo fi non Pape Sarr nag yow tamit non yow bëre woo. xamoo fu ñu bëree. mënoo bëre. mënoo xeex. ah amoo sëriñ. wala da nga xam ay sëriñ. waaw sara xam nag laa xam. Bombardier ay sëriñ daanuñu ko de ay pexe koy daan. ak sëriñ. sëriñ la ko Eumeu Sène daan. waaw yow pexe ak mën a bëre ak xam-xam la ko daane mais man xam naa ne am naa sëriñ bu ko mën a daan maay daan bu déggoo Ama Baldé luñ la fay jëlal ma daanal la Bombardier suma xarit la nag suma waay la dégg nga fii la ma fekk T2S di ma kottu di ma tooñ moom Bombardier lu lee la ma def. kon da nga bëgg Ama fayu waat. loolu laa bëgg mu fay. li Eumeu Sène fayu doyul. waaw déedéet parce que sama losu ba léegi Bombardier moo ko fokk. Maysa nag sa yoon nekku si Maysa rakam waaw sa yoon nekku si génn si. mais est-ce que xam nga ni moom radu gumba la yor xamewul janj ak joor Bombardier. kenn du moom. kenn du moom. ragalul de. non ragalul moom mais maa ngi ñaan yàlla na ko Ibrahima Diop tëgg si barke Seydina Mohamed. Bombardier ragalul de Pape Sarr. maa ngi ñaan daal yàlla na ko Ibrahima Diop tëgg. Kajoor production yàlla na ko taxawal mu taxaw ma daan ko. stade bi ñu ngi waaj a bëre ba léegi lamb tàkkul parce que courant dafa coupé. c'est la 3e fois tey muy am. am na ci Franc Sokh amoon na fi keroog ci kéwal Tidiane Faye ñu waaj a siffler grand combat gis nga arbitre ni muy tege pression ñaari mbër yi pour ñu gaaw seen ci kii gàllaaj lii est-ce que jotul ñu wax ci tamit. ah comme dañuy sanctionné mbër yi
lii tamit sanction war na si am de ay daan war na am ci lii tamit ah ñu ngi sanctionné mbëri. su boobaa kan la ñuy daan. ah su boobaa kan la ñu war a daan. kii directeur stade bi. stade bi amagul directeur ba léegi. moo erreur baa ngi noonu. responsabilité ministère la nekk. stade bi daa war a am directeur stade bi daa am ku ñu ko war a tuddee loolu la ñu war a def parce que lii nii tey lii waroon na tàkk lii war na tàkk lii nii waroon na tàkk ba nga xamante ne da leen di yombalal liggéey bi muy recours beeg lépp lii mun na leen yombalal liggéey bi mais lii daal rafetlu wuñ ko daal. kontaan ci yow. waaw jërëjëf Lamine. sama gëm-gëm laa wax te xam naa incha allah rabi noonu la fay demee waaw benn song la li muy wax di sóob rek ay benn song la gis nga làmb booy ñëw da nga indi lépp ay benn song la yooyu ay teg xel la gën a dee man dama koy tëj ñu bëre 45 minutes waxi tàppe rek la fi wax ay tëj bëre bi bu tëjee bëre bi nan la amateur yi ñibbee kii ku mu sa xeexal man ma duma Brise de Mer duma Mbaye Diouf duma Bébé Modou Lo mu naan moom laaj ko kan la mosu duma yéen bawol bawol billaay wax la liggéey dinaa fayal sama papa Père Mbaye Diouf kii su ma la ne dinaa ko teg lu métti dinaa ko teg lu métti ngay wax du bëri 25 secondes laa ko may bu ñëw ma jàpp ci 25 secondes daan ko ci 25 secondes maa ngi xale maa ëpp doole maa gën a ñeme lépp lamb laaj maa këpp 25 secondes yi wax day soob waxul dëgg xam naa li mu socciwul moo tax daam del socc ko ba passé del socc yooyu yëpp affaire jigéen la ay del socc mbokk yi le 24 juillet bu leen ko fàtte Fallou Ndiaye moo woote ci arène nationale soq bu ndaw di raq ci soq moo war a jàkkaarloo ak Petit Lo di jërbaat ci Modou Xarañ Lo Alioune Seye Junior dina fa jàkkaarloo ak Mor Kankang waaye Tonnerre ak Dame Sène itamit dinañu fa daje loolu yëpp nag ci seen affiche.com rek ngeen ko mën a amee kon daw leen gaaw jënd seen ay code